dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Khadim Rasoul du ko dalal te du ko jox wàcc waayam mu mel ni danaa santoon yàlla waaye danaa doole sant yàlla li mu sant woon yàlla mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada yenn fii jiite ñu tisbaar jiite ñu takkusaan mu sant ko yàlla Cheikh Mamadou Bachir yenn fii jiite ñu tisbaar jiite ñu takkusaan kon loolu dañ koy doole sant yàlla waaye sëriñ bi di yëkkati ay kàddu yu gàtt yu jóge ci Cheikh Abdoul Ahad jëm ci yow da ci am sax lool kàddu yi Baay Mbay la foofa du ma ca dugg waaye Abdoulaye dafa wax ni sant na yàlla bu baax a baax sant yonent bi sant ñaari waajuram ndax yow day xam ne ni nga ko jàppe xam ne yëpp ni tànk Cheikh Mouhamadou Mourtada moom ngay topp moo waral sa diggante ak moom ndax su fekkoonte ni àddina la yëkkati am na foo jaar ak moom ci ndaw yi ci réew mi kilifa dig ministre ñëw na ci yow nga boole koog moom mii mu yëkkati numéro téléphone am ak carte visite am jox ko ne ko dana ma seet si bi at bu génnee daf ma ne ah man nga xanaa moo ma woo man ko yow si am li mu tax a man de bu ma sa ñu boole woon ministre balaa ak juróom ma xam ne dëgg ko waaye moom loolu nga ko yitteelul mu dem ab diir woo ko ba ministre bi ñëwaat ci yow xamal na ni la Abdou kat woogu ma nga boogal ko Abdou xanaa seetu wax nga la boole loon mu ne la déedéet nga ne waaye dem ca mun nga danaa ci dem ñu dem ab diir nga soññaat ko muy la ah man day sën bi sol sama dal di seeti benn ministre dana diis ci man. dañu da ko wër Touba.
woo ma Touba. boole ñu. waaw mu ne da koy woo Touba. woo ko Touba boole leen. léegi ma ne ko danaa ñëw ngir moom. mu ne ko dana ñëw ngir moom. waaw waaye bu mu jëm dama bëgg rek mu ñaan sama aajo faju. waaye dafa bëgg rek mu ñaanal ko aajo faju. mu ne ko sax aajo dana faju waaye dana dem. mu toog biir. mu toog biir. jël sama téléphone. jël sama téléphone. woo ko moom mii. woo ko moom mii. ñu ko def sëñ bi. ñu ko sëñ bi. bëgg naa def li nga wax de. bëgg naa def li nga wax. waaye sol sama dàll. waaye sax aw dàllam. di seeti ministre. di seeti ministre. diis na sama tànk. diis na ci tànkam. loolu lii ma wax. waaw ndax waxi Abdou man dama ko dul mën a xam. dama koy wax soxla dama ko ne man Cheikh bi may wax yow laa koy laajaat. waaye sëriñ bi dañu lay dollee ñaanal. ndax sa jotaay bii am na jamono yooyu Abdou def ni ma bul ko wax. keroog laa mos a gis ngooñam pour li ñuy yàgg keroog laa mos a gis ngooñam pour muy lan keroog ba ma géntee nga agsi ci kër gi ànd ak Cheikh Mouhamadan nga toog ci lal bi sëriñ nga jàkkaarloo yow Abdou féete la penku bàyyi ba ñuy féete la càmmoñ maa ngi yëkkati kàddu waaye xaw ma kàddu yooyu wax keroog bi ma la koy nettali fii Abdou def ñëw bul àggale wax ji gannaaw bi nga am ko mu boole ñu dugg ci salle bi ma àggale wax ji kon sëñ bi dañ lay ñaanal yàlla yàgg te noonu ñu ko génte woon nag bu nu dara nag noonu ñu ko génte woon noonu la ko suñu borom defee nga di ñëw ak mu ne yàlla yàgg li ma gën a ñor nag sëñ bi ci Abdou dana ko wax da ngay def sëñ Tuubaa te ma am ci yow yaakaar te ñu jàpp loo ñaan yàlla suñu borom dana ko def Abdou mii day soldat bu Sëriñ Tuubaa fépp fu Sëriñ Tuubaa woote mu jóg te buy jóg gone yi comme ne ay ca gën a ay ca moo bëgg sëñ bi nga ñaanal ko mu am daanoo bu baax gu mbooloo xaj gu mën a yóbbu mbooloo ba fu Sëriñ Tuubaa wootee bu Abdou jógee am ñu mu àndal te imaam léegi magam itam lépp xalifaam nga ñaanal ko noonu mu am daanoo bu baax ndax mérito na ko nga ñaanal ko mu am daanoo bu baax ba fu lislaam woote mu jóg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Cheikh Bassirou ñoo ngi leen siyaare di nuyu di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal sunu ànd bii te lépp di barki di ay njëriñ te ilaa ajalin musamman di la siyaare bu wér di la sant bu baax di kontaan bu baax di bég bu baax dëkk bépp ngi lay siyaare ñu teew ak ñu teew soxna yëpp fii lañ daan yëngu ak góor yi waaye xew-xew bi mu daan yëngu moo tax mu mel nii waaye kenn ku nekk boo ñu ngi soxla Cheikh Abdoulaye bàyyi nga loo yitteewoon muy góor ak jigéen ak ndaw waaye nag loolu dafa mënut a ñàkk ndax dañu ni nit ki boo nee xaw mënuloo ko def na mu la dafa tax kon sëñ bi ñoo ngi lay dénk ak Cheikh Abdoulaye Diaw nii di ñaan ci yow barke sëñ Touba barke Cheikh Mouhamadou Mourtada barke Cheikh Mouhamadou nga ñaanal ko fan gudd lool di wér ak lii ko jëli seen ci wax mu am ko na ko am na ko not ma am ko waaye bu ko amee meneen am na ko kon waaye nag na ko am ñëpp am Abdoulaye Diaw nee na mi ngi jiitu ci sant bi soxna Ndeye Diagne mi nga xam ne moo fi nekkoon sunu waajur ak soxna yi nga xamante ne ñooy ay góor nekk ci gannaawam di déglu ndigalam di jaar li muy tere nekk benn xulóowul xeexul maayewul di defal liggéey l'islam waaye ëtt bi mooy ëtt bi l'islam la yow jili li nga wax juumoo kii bu ko suñu boolee ko ministère mu am lu mu ko wax maamam Aliou Dia sëñ Aliou Diaw mii ñeen ñu waay juróom kenn bu mu jógee 98 ni toog ay këyitam yi ñu ko war a fayee nga xam ne weer bu dee wala ñetti weer yoo dee fayee ko ba mu ko joxee ni ko lii de moom laa doon toppatoo fa nga demoon ca réew ma ci ndigal la nga fa demee woon fay gi ñu lay fay weeru dee këyit yaa ngi nii kii nii ko dara xot ni ko nag Serigne Touba laa demoon fay Serigne Touba laa yaakaar kon ndox du wat ci yoonam waaye am da koy wax kon ëpp laat foofu rek la mën a jaar kon yéen yi sëñ bi toll noonu waaye li mu ko ñaanal mu am ko moo ëpp loolu ndax da koo ni njëriñ àdduna ak àllaaxira ak yëwal te am na ko kon yàlla yokk bu ko yéene yàlla nga ko am te yokk ko mu yokk di jiital nag ci ñaan gi ci ñaan gi sunu jarbaat ak sunu def ci dem su borom teel ko te borom ak yéen bi da ko ñaan incha allah li ci def mooy man dama doyul seere
ci Abdoulaye Diaw ndax ëtt bii noo ko bokk mu ne fii ma ne fee mu nekkal ma fii ma nekkal ko fee fu mu jotul mu jot li ma wax buy dem dégg ma jaboot woo juróom ñu nekkoon fii ci nii bii di bàyyi ci di jaw ni nga ko waxee Cheikh Mouhamadou Mourtada yéen na fi teelal boo xamante ni boo bëgg nga bëgg mënuñu ko am bu baaxee ni ma ko ni ma koy waxee bu ñu ko baaxee li tax mu ko nu am chance boo dee wax naa ko ba ci démb mooy daara alxuraan ji mu samp te suñu borom dogal damay wax ni bari nañu lekku jël waaye xamuñu mooy ba ko nag xéewal gi nga xamante ni ci la waa dëkk bi xéewloo nga xamante ni bari na fi ay ustaas yoo xamante ni weeru dee ñu taxaw fayeeku te yàlla jëm Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye bu dul ñooña bu dul woon moom daanu dund ba mu toog duñu fayeeku salaire kon liggéeyam ak addina gàllankoor la boole te loolu dama li ko tudd dafa yàqu waaye nag ñun dañu ni boo jàppee rek naa yaakaar ne yow doo nga yaa jàpp waaye suñu Mourtada moom ñëpp ko fa waaye ñun suñu njëriñ la mën a xam ndax la ñeneen njëriñoo ñoo ko mën a xam kon ki may jiite ci wax ji ba tey it mooy ku mel ni Cheikh mi nga xam ne moom Cheikh moo Abdoulaye Diaw mii ni ma ko waxee ñoo bokk ñaari way jur Cheikh xam nga ko liggéeyam taxawaayam suñu néegu yàlla bii di jumaa ji li mu ci daj ci jëf ak ci wax kenn mënu koo wax mënu maa wax lépp fu mu toll di ma woo jëf na ci jëf ju rëy wax na ci wax ju rëy foo ko nag moom it foo ko dong la mën a jaar ndax maamam bu ma saan génn jàkka ji tool yi lii doo nga dundi tey maam way juróom ngo bu ma daan jóg fii nii day dem ci jàkka def da nga naan kii daal ndax dox yi mu metti waaye bu ñëwee buy julli da nga ko yërëm ndax ñu ngi sëkkee mu nekk ci bu wàccu liggéey kere bis bi mu wàccee liggéey billahi wallahi wa taala maa ko jiite fajar ñu ànd ma toog mu ñëw fii ma ne ko bàyyi mënu ma ne ko damay dem ma ne ko loolu lépp mënu ma wasaraa mu xëyee fi ne ñaanalante moo dem ma julli tisbaar ñu ne ma fii wàcc nga liggéey kere mooy jóg bëgg garab gii laa bëgg dama ne lan lii laa wax ñoo ma ko waxal ak garab yéen julli ni su ko kooku faatu waxtu jàkkaa ko ñoroon néew yàlla ko ñoroon kon bàyyi laat yàlla bu loo dara dox loolu la bëgg a doon yàlla na ko yàlla dox barke Seexul Xadiim ak képp ku la ko yéen yaa njaboot yi nga àndal liggéey bi nag ndax bu doon yow dong dana diis waaye jaaxle woo ko àndal jaaxle woo ko lu dimbali jaaxle woo la ko jàppale boo jógee gone ndaw yi jóg ci say rek ak say doom ak say jërëwaat loolu leen jox ñu taw ca muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw kon ñoom itam li ma lay ñaanal laa leen di ñaanal mënu ma cee tudd waaye ñëpp laa ci boole di ñaan ustaas yi ci kër gi nga xamante ni keroog dañu wàccee ci kër gi Cheikh Mouhamadou la ubbi daara ji la ci sa wuy juróom wax dafa ni ustaas bu fi jàngale maa la amee lépp wallahi bu ko yàlla fayee sëñ Tuubaa fay ko sëñ Mourtada fay ko dana xam ne la mu doon def fii néew ustaas bi jàngale alxuraan jàngale xam-xam fi yóbbu nit ci l'islam nga amee ko léppam bëggul sax koy wax waaye nag lu baax bu ko def ñu wax ko def safaan ba nam ñu waxti moo ko def ñu wax ko kenn ku def ñu wax ko kon yàlla yàlla yokki leer am nañ ci yaakaar bu yëri man mi wax yéen nag damaa xaw a doole di waaye kii ba dama ne maamam mii yenn way juróom maamam mi jur way juróom jur sama way jur yeneen way jur yi ñu bokkal li jaw fii la jógee yéen xar yëpp ko sëñ Mor Seye wax naa ko waxati ko yóbbu ko sëñ Mor Seye ca Touba ca Kër Mor ak sëñ Mor Seye ni ko xar ñii sëñ Touba rek ci jekk mu fab xar ma wut fukki ci lay sankal di wombat xar ma guddi bu jan fenkee mu yandal ci àllu Jolof fii boobu ku fi jaar ab lekk la guddi lay dox ak xar mi ba mu demee jox ko sëñ Bamba ni ko ku jox def xar mu ni ko man damaa ko jox sëñ Mor la yaa ci yàlla soxna Isa way juru sëñ Alla yabal nam xar ba Tabaski jege mu jox ko sëñ Mor Seye ni ko xar mi sëñ Tuubaa ko ana Ali mu ni ko Mbàkke mu ni ko faal xar yi ko sëñ Tuubaa jaay ba mu ne tëll ci kër gu bëgg jaaree dara ne sëñ bi ma yónni bëgg ne bi ko sëñ bi daa baax sëñ bi ni tëll ni ko Ali ko yónni mu ni ko sëñ Mor te li ma leen wax mën naa ko wax Lamp Fall mi keroog bu ko Mouhamadou Fall di fondement te leen gën jaaree fii lañ ko jënd ci Tuubaa di yóbbu kon bàyyi la ñu nga mën a mel ak seen yàlla guddal seen i fan wax nag bu yëppee day mel ni cat waaye ku def na lii di cat histoire dañ koy wax loolu di dégg ñu ko wax ci rajo bi mooy histoire man ñoo ko jëfoon muy jëf ci baax safaan nga kenn wax ko lu baax nag ku ko jëf dañ ko wax ñun la xam ñu ko xam naa ci maanoon sama bàyyi ma ko nekk jóge ne fii di dem tool soog ay xaram soo leen leen def ka ndax boobu daa bañ a wóor xar mi dagg gafa ka ji laal tool bu jaabul ba mu ñëwee da ko ne deq leen bi seetlu ko nee na sama bàyyi man de sëñ Cheikh mu ni ko sëñ mu ni ko man de sama taw bi yàggee dama jaaxal ndax man dañ ma isa waaye man de ba ma fàttali ko ba fii ma toll li ma xam ci lu ma sama loxo bi lu mu laal lu mu moomul dox naa jëm tool muy waxtu nawet ma fakkat solo ci garab ab xettal wadda ca mu ñëw xaral ko sama xar loolu laa ma xam sama loxo bi lu mu laalee ci jàmm waaw xool leen ma gi maam dama ni lu fi xew tey démb la woon
wala baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu alxuraan boobu wax kon wax yaa ngi gudd te tey damaa mënewul sax a wax ndax li daal sama kaw dafa dégg waaye nag dañuy fa teelu ci yàlla rek tax a ni inna lillahi di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñun ñëpp yàlla ji wax fa dañuy def te lii du gan lii fi teew li muy metti tey da nga wàcc ci yoo xam ne lu ko gën a metti dem na xew ndax yàlla li ma jëf amul xol te mooy faalu li may ri mooy def lu ko sox kon yàlla yërëm ko daa si ci barke di sant nag waa dëkk bépp góor ak jigéen mag ak ndaw ku ñëwul ni ñu ko waxee mbir mi moo tombé ak lii xew waaye bu ñu ko waajalee ba yàlla dogal lii dañuy xam ne lii mooy leer ñu nekk fii ñoo nekk fii ñoo nekk fii nekkal fii kon fi may daaneel waat ba tey mooy ngay daane rek yàlla yàggal la ko ci gën a gën a yow itam soxna yii mënu maa bañ a tudd kenn damay wax ndaak saa bi fi nekk dem ak Cheikh loo rafet léegi lañ doon def kër nag tey jógee ci kër yàlla dogal Cheikh dem Louga soor ñuy toog ci kër yi wuuf njaboot gi ulu wuñu waay atte wuñ te man kenn ko tooñ ku ne bara lu ma damay wax carrément nga li atte wala gi ak lu kenn ñi nga xam ne jëmuñu dama leen wax tàng naa waaye sama tàngoor bi fii ko ñëw mooy ku def naqar yàlla rek wala nga def lu yàq moo waaye bu dee leneen lu mu mën a dana wut soxla gumba naa di tax di jóg waaye diini lislaam daal ku bëgg gàttal wala nga gàttal doxinu kër gi wala melokaan kër foo mën a jaar foo mën a doon danaa daal si kaw te bañuñ dara yàlla nga fi yàgg fi ñëw maa ngi tuddee wasalaamaaleykum wa rahmatulah ngeen baal ma wax di xam ci daal sëñ bi yàgg na tey wax dëgg yàlla lii war ma waaye nag wax ci ne da koy wax wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sang yi di jóge lu baax kenn ko defe nga yàlla te ñëpp laat nii daanu yaa di jóge yenn si nii la fi daan yendoo dafa fekk doomu aadama moo day fàtte waaye fépp si jóge suuf laat ngir sëñ bi lépp yiw yi mu fi am yàlla nga fi am mu toll moo du baax ñu di wala yëgal léegi ak ku ñëw te ku am yéene woon a ñëw te ak si woo mbooleem ku fi yenn ku ne ak ku fi bëggoon yenn ku fi ak ku fi daan yenn ku ne te yàlla doo nga am gàllankoor gàllankoor lépp lu fi jël ci yàlla bu la si def wasalaamaaleykum jërëjëf imam ñu ngi seere yëpp di dalal sëñ bi di ko dalal jàmm ñëw nga ci sa dëkk ñëw nga ci say taalibe ñëw nga fu dëkku sëñ Touba ñëw dëkku sëñ Massamba Mbacké ñëw ci dëkku ahlu badal yëpp ndax sëñ Touba dafa noonu la fantoon tubaabité bi nga amee tubaabité am ay bamba yu mag lu yàgg pour Touba defee loolu dara lu ko defee dara li ñu wax nag imaam wax na lépp ci rafetal ak leeral xalaat tey ñaambaar day yokku fiir rek musul mbóot waaye seen bi jot na ba noppi waaw waaye nag bu ñu mbooloo tase nii tey ñu ne mbooloo mi da nga nekk seen kilifa nekk seen maam nekk seen baay nekk seen najaay mbooloo ma mel ni te waxoo ko sant leen gërëm leen ñaanal leen yàlla fan gudd ak teraanga daay man asbitu toori asit umori kay si kuréel daal ko daay kon loolu moom lu wér la li nu yàlla defal Sëñ Tuubaa fay na ko tey ëllëg xajul fenn xajul nenn xajul fenn kon bu ñu ko amee sant yàlla te ñaanal ndaw ñi ñaanal góor ñi ak jigéen yëpp fan gudd àll banque ak wér gu yaram daay man ñaanal ko sëñ bi moom mu yàgg fi ñëw lool bis bii nag ki mu jóge tey day sunu sët wàcc na gi nag ci wàcc mu rafet moo xam ni dafa ñibbi àjjana ba noppi sëñ bi ñëw nit gàttandu ak gunge sa dikk bi gunge la gàttandu la kon dañu koy sant yàlla di ko bëgg dina ñaanal yàlla yàlla na fi gëj yàlla na ko yàlla texeel képp koo xam ne kii rek jaar nga ko te xam nga ko xam ay askan ay bokkam ci dara yu bàyyam bu tedd ba Ababacar Sadikh Mbaye mu baax ba jërëjëf jëpp wasalaam waaw kon fi bi dafa ni carte yi on méttee yow na yaakaar bu ma fi ne ak wa ummi wa saahibati wa bani li kulli imrin minhum bu boobaa alquran dana taw si kanam yow yàlla sama borom jëm jiitee doon na def ci sama daa doon na def ci man kon war a mën na ko yàlla yóbbuwaate kon kat yàlla waaye mën na ko ci def fi ma xaw a doonee tuuti mooy bàyyaade mi nga xamante ni moom laa doon jikki mooy suñu xalifa Mamadou Diaw tey boo ko xoolee xam ne Mamadou Diaw moom mooy xalifa Mamadou Diaw yàlla na fi yàgg moom itam te wér te yàlla may ko ak njabootam lépp lu mu bëgg damaa di ñu di taawam laat ñu nekk benn kon carte yaa ngi nii soxna yi tey bu ñu woon ndawtal wala jàmm wala leneen kenn duñ jëppale bu muy kuy lebi sax da nga lebi kon ñëw leen ci carte yi njëriñ la loolu adduna dong leen lii nag day dem ba laax kon ñëw leen ci carte yi am na carte yooyu am na carte ñu am na bu naa adduna yi ndax ñoo daara alxuraan yi ci adduna am na leen yàlla defal ñoo daara alxuraan am na leen yàlla man mi wax ak yéen de
bëri démb rek ma yónnee ci loolu mel ni fukki junni maa ngi nii jublu penku ñoo def ko ci daara yi defar naa guddi defar naa ne maa ngi koy waaj génn kon daal alxuraan kon nekkal mu nekkal bëri ci démb matagul fukki fan daara gaa ngi ne moom laa doon tënbaat pour kër gërëm ko kon ñëw leen ci alxuraan sama baay yoon wi sama yaay yoon wi man yoon wi ah ana ndeysaan boyal naa ñëw leen ci carte yi du ma xëy de waaye teewul carte yi nag nee nañ ñëpp defee ñu ñëw taxaw ci suuf bu ñu teew rek fexe am incha allah carte yi waaw nit ñëpp yóbbaale waaw ndax lii suñu njëriñ la maa ngi wàcc sëñ Tuubaa képp koo xam ne am nga ci na nga xam ne baye boobu la neexee mën ngeen sax mooy sa passeport àjjana waaw parce que alxuraan kay ndax ci lañ ko jëmale leen dong la muy téereb yàlla bi téereb yàlla bi la jëm kon rawat na kii nga xam ne moo ñu ko indil di dalee sëñ Tuubaa kon moom dañoo indil rek suñu la sa paase àjjana kenn ku nekk daal boo ci amee sa carte bu la neexee mën ngaa wat li laa wax yow mooy sa carte bi nga war a tàbbi àjjana man fan loolu man maa ko wax sama engagement la loolu sëñ bi waxuma ko waaye man maa jël engagement wax loolu te xam naa fi ma ko teg ku ci am aw carte bu la neexee mën ngaa wat ci yàlla ni carte woo bokk na liy dugal àjjana ëllëg fi ma ko teg nag fenn dong la doole alxuraan rek laa ko teg te alxuraan ëpp na ma benn arafu alxuraan rek bu nekkee sa dënn bu la neexee mën ngaa wat doo dem sawar rawat na nag loo xam ni dañ ko jëmale ci alxuraan te sëñ bi lii muy laaj jëmale ko ci poosam ndax ñoom kenn ku ne xam ne seen maam teral nga leen Cheikh Mouhamadoul Mourtala sëñ Tuubaa yàlla léegi daa jégal loolu mbàcc waaye boo doxee dal di sa yitte di ñëw fii bëgg a dimbali taal bi rek moo la fi kon carte yi kuy génn kër gi daal bàyyi boo ko fexee bu dee jigéen carte yi boo bëggee sa poos na nga ko ci gis boo dee góor boo lambee sa poos na nga ko ci fekk loolu mooy ndigal kon nag ñëpp wetteew loolu mooy bëgg-bëgg sëñ Basiru mi toog waaw te bëgg-bëggam rek nag moo ñu fi bàyyi ñoom nan ci dimbali sëñ bi waaye nañ ci dimbali waale suñu bopp nag ndax lii muy def bu ko neexoon woo ci ñun ñi kenn rek sas ko ko barke borom doo bak te foo mën a yalwaani wala foo ko mën a jëlee di nga génn di ko lijjanti ci jëndil ko ko ndax tool du foofu waaye nag bu ko partagé ngir ñëpp man kee jot loolu ak yaatu lam la rek mbàcc ak bëgg ñu jëriñu kon nag mbàcc ñu ngi lay siyaare nga ñaanal saa borom yàggale fi lool man de jotaay bi mooy sama ñaari yoon ma teew fi indigul Cheikh Abdoulaye yàlla dogal moom muy sama xarit moo bëgg ko lool te sëñ Tuubaa tax wax naa ko léegi ci biir nee naa ko yow boo ma wooyee naa la sawar a wuy ndax san baax sa bëgg lu baax sa bëgg sëñ Tuubaa loolu ñëpp seet nañ ko ci moom kon nag yëf yi nii rek la mën a demee aywa nañ insté ci carte yi waaw ku ci amagul daal jéem dee ci ko defee ñu barkeelu saste bu gàtt la loolu mooy ndigal yi sëñ Blata maa waxoon ne da ngay bàyyi ba sëñ bi génn rek nga yëkkati sa carte sëñ bi dégg la man laa ñaan laale ndax yow dama bëgg ñu gën a yëkkati loolu rek nit jublu kon ñu barkeelu rek أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عاسي تحفة المتضرعين
في توسل بأسماء المفضلين عافي توفة المتدرعين في توسل بأسماء المفضلين الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي ñaan la ko yokku ñun nag balay so ab docteur boo demee malade bu demee ci docteur da koy wax tawatam bu fekkee bëgg na mu faj ko man géniteur la am muy bàkki nga ñaanal ma liggéey bi ñu liggéeyal seen ci bàyyi xas dina ñu sax defañ koo jëm defañ jëgi suñu bopp da nga ñaanal saa borom musal ci cat ak làngam musal ci mboolem loo xam ne da ciy gàllankoor ba mën a barke si wax loolu daal dafa nekk kon seex laat naa ngi jégal si wax sëñ bi na moom cant bi ma sant na yëpp bu baax a baax gis nañu taxawaay bi gis nañu gàttamu gi ci ñi fi teewoon ci yëpp bi nee na ñoo moom ngant bi ngant la wàccee ñëpp teew nañu